أطفالنا بغير البرية لما بدا لي أنه ليس مرب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi soppe yi di leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu di leen balu àq waaye itam di leen baal àq di ñaan yàlla mi borom jéggal yàlla na boole jéggal nu mu mel ni dellu siyaat nañ ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu laayante biir waaye ñu di ko cëslaayee njàngaleem maam Seex Sayyidil Haaji Maalik mu mel ni démb bi nu yëkkati jotaay bi ñu ngi ñëwoon ci buntu li ñuy tuddee sàkku xam-xam waaye itam am xam-xam ni mu amee solo ci jaamu yàlla mu mel ni buntu boobu lañu nekkoon tey nag ñi ñëw ci buntu boo xam ne dafa mel ni jamono foofu la toll te itam dag naan bi ko maam Seex Seydil Haaji Malik di jàngale est-ce que doxul ne dafa xamoon ne jamono dana tollu fii te mooy li ñu tuddee aadaabul murid mooy ab taalibe nan la war a mel ak ki nga xam ne mooy sëriñam waaw ab taalibe nan la war a mel ak ki nga xam ne mooy kalifaam waaw ndax itim bu nu seetloo li xew léegi mooy ne pëccëxoo moo am te itim nag maam Seex Sayyidil Haaji Maalik damay wax ne kuy njabootam yar ak teggin ci yow lanu ko war a royee ndax koo xam ne eggoon nga ci sa yar ak ci teggin ba boo toogee ci béréb sa tànk sax doo ko tàllal kooku kuy sa njaboot ku nekk war naa nekk ramz lil adab te mooy war naa nekk exemple ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee yar moom maam Seex Seydil Haaji Malik nag mu orienté njaboot gi ndax xamoon na ne dana nu dem ba yegg jamono joo xam ne nit dana naan ci mbalka mi ba kollam fees mu gëq ca waaw ko defee yooyu yëpp nag moom Maodo jàngale na ko pour conscientiser ñu waaye itam orienté ñu ba tax na mu bind tuddee ko aadaabul murid mu wax ca commencement ba ne minal muridi tutlabul aadaabu fi xaqi cheikhin qaalahu al andaabu mun awjabuha taazimu wa tawqiiru adamu lictiraadi la taxqiiru muawilan fi qawlihi liman baham taqdimuhu li gayrihi qadin xatam moom Seex Seydi Haaji Maalik orientation yuy la jox taalibe yi te mooy nee na tutlabu def na sàkku al aadaabu ay teggin minal muridi bu fekkee ne nee nga taalibe nga rek Maodo nee na teggin lanuy xaar ci yow dananu sàkku ci yow ay teggin danañ ko sàkku ci yow
mu dox sa diggante ak sa sëriñ waaw waaw bu dee ab taalibe nga bu dee ab murid nga dana nu sàkku nga am ay teggin ci sa diggante ak sa sëriñ waaw te mooy sa kilifa am na àq yoo xam ne dox na sa diggante yow ak moom waaw Maodo nag ne teggin yooyu mbooleem kilifa yu baax yi yare yëpp mu ne jàngale nañ ko wax nañ ko moom mu wax moom maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mu ne li njëkk a war ci taalibe bi ci digganteem ak sëriñam mooy at taazim waaw soo amee sa sëriñ danga ko war a màggal waaw ab sëriñ kenn du ko doyadal waaw ab sëriñ kenn du ko doyadal waaw te itim nag dafa am loo xam ne il faut ñu leeral ko waaw te mooy danu ne te boo demee ca taalimul mutaallim ma ngi fa nee nañ sëriñ bi sa sëriñ la soxnaam sa sëriñ la doomam sa sëriñ la xajam sax sa sëriñ la allahu akbar kon su fekkee ne da ngaa jokk ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mboolem ku Cheikh Seydi El Hadji Malick jaboote sa kilifa la boo ko defee kilifa sa kilifa la sag yokk sag yegg ci sunu boroom yomb boo ko deful kilifa itam sa kilifa la kon xotti nga ormaay sa sëriñ waaw waaw tey munoo ne Cheikh Seydi El Hadji Malick mooy sama sëriñ wala sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anu mooy sama sëriñ ba pare nga ne da nga tuutal njabootal Cheikh Seydi El Hadji Mansour mënta nekk mënoo ne Cheikh Seydi El Hadji Mansour mooy sama sëriñ ba pare nga ne da nga tuutal njabootal sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anu mënta nekk comme ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nga jokk rek képp koy njabootam jàppee ko muy sa kilifa waaw ndax loolu Cheikh El Hadji Mansour daf ci mos a jàngale darsu boo xam ne bu yéeme la moom Cheikh El Hadji Mansour waaw moom dafa wax moom Cheikh El Hadji Mansour mu ne li ma xam ba xam ko daal mooy kër Cheikh Seydi El Hadji Malick xàmmewuma ci ku am juróom-ñaar fukki at ak ku am juróom-ñaari at ñoom ñëpp ay awliyaullahi lañ kon bu fekkee ne dangaa nekk ak njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick la war ci yow mooy at taazim nga màggal leen xormaal leen moom Maodo daal di cay tegaat ne taalibe bi war naa ormaal sëriñam waaye itim wa tawqiir taalibe bi war naa wekk ki nga xam ne mooy sëriñam moom Cheikh Seydi El Hadji Malick mu waxaat loolu mu waxaat itim moom Cheikh Seydi El Hadji Malick ne adamul i'tiraad te lu noo bari tey bul contre sa sëriñ léegi nag gars yi bu sa sëriñ jaaree nii nga jaar na le ma ne xam naa ne day ñu bëri seen pas-pas des na ko war a seetaat adamul i'tiraad waaw léegi taalibe bi mooy opposé wu sëriñ bi te Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na ab taalibe jaaduwul muy opposé ki nga xam ne mooy sëriñam mu teg ca moom Cheikh Seydi El Hadji Malick ne la tahqiir nee na yow taalibe bi bul xeeb sa sëriñ te ñu bëri tey dañoo xeeb seeni kilifa kon loolu bu ko Maodo jàngalee li mu wane mooy ne nañ xool fi ñu tegaat sunu tànk te xam ne bu nu nekkee njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick lépp lu nu mën a am ci keppaaram nañ ko delloo njukkal moom ak njabootam bu ñu nekkee ci keppaaru keneen ku dul Cheikh Seydi El Hadji Malick itam lañu fa am nañ leen ko njukkalee te xam ne gannaaw yàlla loola yàlla mi ngi ko jaaralee ci seen loxo Cheikh Seydi El Hadji Malick nag ne bul gaaral sa sëriñ bul ko contre bul ko xeeb mu ne même sa sëriñ bu waxee dara te lam wax comprendre ko maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na jéem a la ta'wil sa waxi sëriñ ji jéem ko ta'wil ba comprendre ko mu ne waaye itam booy jiitalal sa sëriñ bul jiital keneen ci kawam kon yaakaar naa ne lii su fekkee ne taalibe yi dellu nañ ci li ñuy gis ci yenn kër yi wax dëgg yàlla mën naa ñàkk bañ a am te mooy bu sëriñ bi jaaree ni yow nga jaar na le kooka du orma du jàngaliinu mag ñi mënoon ne ci keppaaru maam Cheikh Seydi El Hadji Malick bëgg a fonk kii suufeel kële loola mënta nekk
ñoom ñëpp njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick leen ormal leen jox leen cër yi ñu moom soo ko defee rek su boobaa da nga jokk da nga yegg ndax am na feneen fu Maodo waxaat ca Qantara ne day ci orma ñi yegg ci yàlla ca lañ yeggee waaye képp koo xam ni du ormal mag ñi du ormal nit yàlla yi du ormal doomi nit yàlla yi lu dul di leen ñàkki orma kooku day mu egg ci yàlla dana jafe lool kon nag baatu orma ngoog baatu teggina ngoog maam Cheikh Seydi Hadji Malick orienté na ci kon nag yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla musal ci yàqu yàlla mën a kenn ku yàlla def assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الكرم وصل يا إلهي وجهي أبدا على محمد المخلص